maraaje dablu moko hmm waaw da la waxon maraaje dablu mo won moy lan maraaje nak bu mo waxe nak lima wax ba pare ma ci torop da nga ti torop wa ma ti ton torop hmm mu jox ma xaliss dina ma gënal torop wa legui na gënew ma torop bi nga lay khas ma lay khaliss no def gis ko ma ngi coupé yo hé mané ma ngi coupé no def gis ko la wax yow lol yow yaay set kat bu mag bi té amdi xawma fan nga nek ak lan ngay wacc yoon bi ngay wacc ni dama bëgg nga dem boy may nga yam amdi yamal yow wuy ma fi genn dañ daw dañu tit